sama vidéo bi nag maa ngi ñaan képp koo seetaan rek nga partagé ma ko waaw kii laay waxal xaw ma Ibrahima Jong la xaw ma Ibrahima Jong lii nga def kenn du ko def as gor dama ko romb di dem ñëw ba tulloo kër sëñ Bass Gueye gi nekk ci côté jumaa yi Tuubaa ji Ibrahima Jong place bi mu yor mu woo ma ñëw Ibrahima Mbaye ma ne ko mu yëkkati fukki mètre ma see may ma ko mi ngi nii lii kenn dina ko def as gor fukki mètre ma see la yëkkati may ma ko ma yaakaar ne ca la yem mu yëkkati waat fukki mètre du bàyyi jox ma ko ma yaakaar ne ca la yem mu boole ko fukki junni waaw fukki junni yaa ngi nii waaw lii askan dana ko def as gor dama ni Ibrahima Jong tey nag attaqué nga ma ci guerre waaye giñ nekku ci Rasulaay dinaa daje yow te ma daje yow nga xam ne daje na ma ak yow kon li Cheikh Rafal di wax loolu mooy dëgg ku jàng alxuraan loo gis da nga ko xam waaye ku liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg da nga ko am waaye xam nga Ibrahima Jong mii teral na ma tey sagal na ma barke Cheikh Ahmadou Bamba gis nga ko nii fukki mètre ma seela ma may ak fukki mètre du bàyyi ak fukki junni waaye lii nag dama koy lemaat ba mu jekk yóbbu ko ci Kanzul Kitaab muy këru alxuraan gi xalifab Cheikh Rafal di tabax ci digalal xalifab Serigne Touba bu subaa dinaa dama teg ko ci loxob sëñ Moustapha Mbarom sëñ mu demita ni ko Ibrahima Jong moo ko def ci liggéeyab Cheikh Rafal bi wasalaam waaw nee na numéro bi 78 661 44 2 fois waaw 78 661 44 2 fois